Alaykoum mbokk téléspectateurs Zamzam TV yeen ñi nga xamni yeen safo di sétane sen télé bi Zamzam TV tay ñu dalal leen ci sen émission Cœur Ball Magne Sax fekk ci ki nga xamanteni bi kenn dootu ko présenter ci banlieue bi mudi Mboy Madiaga ñu fekk ci ko fi nga xamanteni bi modi bërebu ligéyu kayam mudi restaurant Mboy Madiaga. Je suis très heureux de vous parler.
sama xarit bi wa ñu ngi lay dalal tay ci sa émission cœur balamagne sa fasiyene ñew tatane li nga xamanteni bi yang koy def ci banlieue bi tubarakallah machallah ñepp diko tuddu yaakar na ni ku nekk tek na ci beutam itam waaw comme ni ko waxe rek affaire bi mom mana worul yaw mo gëna wor té wax dëgg yalla gëdjaway xamna ni bëgg nañu amnañ ci ñun ciofel waaw té ñu mel tamit gëdjaway moko waral d'accord no mel gëdjaway moko waral tay buñ ñëwé sét ci mboy mu di doomu gëdjaway di doomu banlieue fu mu tollu mu di ko ndamo mboy lan moy sa rapport ak wa banlieue bi ñom samay xarit lan ma juddo fi nak juddo fi yaro fi sama lepp banlieue bi la sama lepp gëdjaway la man gëdjaway la gëm parcel dañ may bëggé pikine grand yof sumay jé soirée tous les mecs me def rafé ñeppay ñew mais nak man banlieue bi lay sago man gëdjaway lay sago waaw wa moy ñi ngi gis ni que ni machallah chaque mercredi ya ngi teug soirée yalla di dogal muy fess naka nga def ba gagner confiance public waaw moy li ma wax légui ni rek moy li ma wax légui parce que nit ki han na ngay def bonne gem la yow lolou yow ya koy liggéey ndax nak gis nga ginaaw bo jangé ay way tarbi yu sonu ci bam dessul exploiter han en banlieue bi pour ñu gem la yow ya lañu jox sa bop wolu len gem len ñom ñu délal lool bu ko défé artiste bi lool rek moy dolem parce que ndongo lox nako dolay jeun ndox dolay way kat moy public bi comme ñu wax légui rek man banlieue bi la gem man banlieue la gem parcel pikine yembal grand yof han midina sa banlieue la barke yonent bi man ñaan la gem wa mboy ma jaaga bo waxe bo jangé ay way ñu gis ni que ni kon mboy jang na way waye mboy kan moy ki nga xamni moko jangal way wa ki ma jangal way man na ni grand bi may aw ki may aw legi man Tafa Silva bokku na ci ñima jangal ay way chat sec suma mëne ci musique lum neew tay ñumay deglu mom ci la bokku suñ ma wone tamit mom moma wone wax deug yalla sama mag ju bax joju makoy mang koy nuyu diko ñaanal yalla yalla yok teranga wa sama way la sama lepp la dal vraiment d'accord ak fi rew mi tollu mboy nek ci banlieue bi di bay waram chat sec aussi nek ci banlieue bi di bay waram mboy yow lan moy sa rapport ak chat sec fim toll ni ndax dañuy faral di gis ni yeen say nit dina ko wan yoon te bu deppé koku moy nek non ma lol dalu la waaw xam nga lolou bari na ñu mi dal lu leer nga wax nit dina jangal nit tay nit dina jangal nit ar mu dem tay ba yalla dogal mu neex comme limi neexle mu tuna def ko non man lolou dal ma sama digeunte chat ndax man lima won tamit lu nice lama won vraiment motax ma jël cër bom ma jox ma delok ko muy suma mag di suma xarit sama lepp la dañ waxtan par telephone damay dem kërëm day ñew sama kër tabarakallah machallah muy magam di xaritam kene du dugg ci banlieue ba genn te yaakar na nuyuwulo koku lay di chat sec chat ñi ngi lay nuyu bu baaxa baax mboy ma jaaga ñi ngi gis ni que ni tabarakallah samedi yek dimanche yi mën nañu ne mariage bo teug def ko doom wala ngeen te bo teug def ko doom lan motax gaay wor la ci seeni xew xew wa mari waaw mariage yi yalla dafa dogal mën na bokku na ci li gëna jaay mboy ma jaaga mariage yi parce que avant soirée yi avant dîner de gala yi avant lenen album single yi avant télé avant émission mariage yi nga mëna prouver ngenté yek ciédi si nga mëna def affaire yo xamanteni c'est la lay xamé ma jox ko tamit ciël bi nga xamanteni kenn jox ko ko waaw so ma joxé sa avance dang may fay nak pire ma ñew mais na ra andil sonorisation bu doy sono bu doy war bu bari doolé na la andil musicien yu calé na la wayal ba nga contane heure lay commencer heure lay tass heure bi ma la wax du deñ man tamit heure bi ma wax du deñ ma samata sama ngor ba liñ waxante mak yow man buy deñ dar bu dar bu ci dara de deñ du joge ci mboy ma jaaga tuba faka la ma sha Allah lolu mën na ne gor deug moko mën mboy ma jaaga ba tay di doomu geedje way waye mboy gis nañ ni que ni yow ma sha Allah comme niñ ko waxé rek da ngay and ak nit ñu doy war man amna ci sa musicien yi ngay andal xalé bu jigen bo xamanteni bi tubarakallah inspiré na mo impressionné na mo bu baaxa baaxa baax moy ku jigen ki lay aw kok sama dom la
sama dom la papam kok ci famille famille banna ya la bokku bu grand yof wa banna ya kok papa moy jël Omar Penn Kora nek international fana lem ci aduna mom sax fana lem ci aduna boy bi mang koy nuyu sama dom joju abi grand yof la deuk kenn ku may mbalaxa lay cham tam sa bok sama percussionniste mom mo bolé ak mom muy ñëw répé sama bolé ko sama groupe ñuy liggéey man ak mom mu nek tamit xalé bu neexal liggéey la nek ko yaru wa vraiment man groupe la yor xeyuma ra tay way jelike jeli samba je nono man groupe la yor di fay ñu and ak ñom di liggéey 2 ans 3 ans 4 ans ñuy liggéey ok d'accord mboy ma jaga groupe la jor du dem jël ki fi jël ke fe waye mboy ñu ngi gis ni que ni ya nga ci milieu showbiz mu nek milieu bu doy war milieu bo xamanteni bi tubarkallah bari na duñ ci jëflante rawati na nak nga nek doomu geejju way te geejju way buñ ko waxe gis nañ fi ku fi melni Tiat Sek comme niñ ko waxe leg gis fi Sidi Diop gis fi ñeneen ak ñeneen ci banlieue bi ay Ibrahima Nadiok ñeneen ñu démé nonu yow naka ngay dundé ak ñooñ da ñooñu samay xarit lan Ibrahima Nadio sama xarit la Sidi sama xarit la Tiat Sek suma mag la sama xarit la man euma ken xarma yalla merci ak jour man drapeau geejju way moma intéressé ma tey geejju way moma intéressé parce nak niki so demé ban lay dagal tiké entré djuni entré ñaari djuni non koku nak ay nono ay xulo ay xex waratula ba paré man doomu geewal la wax lu rafet lak mom war ak diko def vraiment man geejju way ñep artiste sama xarit lan o ma ken xarma yalla sama xarit lan xam nga tay kuma ci dajanté may def comme sama bop dal sama xarit lan d'accord ñepp ay xaritam lañu moy ma jaga ñu gis ni que ni polémique amone na fi moy li nga xamanteni bi ya ko genné won muy yolé yolé wa banlieue yépp diko bégué ñu xey xey gis ko ci télé bi mu genn ponkal genné ko moy lool noko dundé wa xam nga dañi sant yalla ci loolu yag na ko sama émission yo nekul yolé yolé la créé man genn ben affaire bu ñu wax bañal lolu kay ma may la téléphone bañal lolu kay ñu dem sama nek kay ñu dem sortie ma ngi def ben affaire bu ñu def mak cheikh gay wuyo muy affaire bu nice def kene wanta ben affaire bu ñu wax ambiance ak yeneen son yo xone ma duma way way ken yag na ko wax duma way way ku yalla bind man sama xelu duma janguma nak mais damay tedd guddi xalat yow way ma ngi fi nek ni 30 morceaux yo xamantene man mako mom sama xel momako jox momu je nak nekul mom kasse mo way yol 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 ñuko way bari nam mais papa yous ndour gaay nga way ay wayam ci tedd te plantul kenn xexul xulowul wali sek ñu ngi way ay wayam te xulowul xexul ah kon man boy ma jaga suma way ben affaire soga débuter ponkal jël ko wala kenen sama nawle jël ko way ko dama koy sante yalla diko ñaanal mu yok momo je yalla ko yalla yok waaw Allahumma amin momo je yalla nako yalla yok kon ñuy continuer batay mbokk téléspectateur Zamzam TV di dalal ki nga xamanteni bi moy di mboy ma jaga li nga xamanteni bi mom nga genné mudi yolé yolé nga genné won ko fi ci geejé way momo je jël ko clip ko te mu nek bokkon ci say mbeubet ci sa carrière li nga wara defar lol tamit nan la la def dumo ci doya ma yolé rek gando mais dara xam nga tay niki sawulu sa bop mën nga def ben affaire parce ni aduna lo ko gis ben affaire mo koy tal waye man gëwuma lolu man dama yor fukki affaire man témir affaire la yor momu jé def nako mais bala mon am tay luma metti moy mu tok ni mom moko mom wala nangam nangam mais way nako mais bokk def na mak mom plateau mais débat aussi kon man duma ci meuna sori dal mais en tout cas lu meunte xew moy man dal may ki créer mom doomu geejju way bi moy ki créer waaw d'accord mboy ma jaga moy ki créer mom moy ki nga xamni mo créer won yole yole momo jien dal di koy keuf ci mom lolou neena du ci sori ndax momo waxu ci wa mboy li nga xamanteni bi yow ya ko mom muy fukki affaire yoy non lan nga ñu ci may tay wa li meen ci maram ci kanam inshallah na len ci may ci kanam rek inshallah ci kanam na len ci may waaw lolou
waaw waaw kon mboy neena ci kanam dinañ ci may xamna bu waré tecc rek inshallah mu sargalé ko ay geeram waye mboy ñi nga gis ki nga xamanteni bi modi jeune talent nek ci banlieue bi tamit di bay waram mudi sidi diop tay ku tuddu sidi diop da nga nan wali sek fo tuddé sidi diop né wali sek lan mo waral lool wa lool nak man mboy ma jaga buguma ci won passa man dama nek ko xam dama gëm sama bop té limay may dama fogg ni man makoy liggéey kon man nekuma fi pour wali nekuma fi pour sidi non doomu geejjaway la nak ñu bok geejjaway mais damay dégg olof ndjay muni pitti bu bëggé guddu fan day moyu fiir moyu mbop suñu pa suñu mam jaga mbay way nako kon man suma don conseil ben suma don conseil sidi la conseil limay conseil moy buron ben jour sax wala joxnako micro mu way buron ben jour wala joxnako micro mu way budé 5 personnes yu ko fa xamé sax kon wala yokunako kon na samonté rek bum déglu fansi bum déglu nit ñi na déglu bopam wét ak bopam wét ak xélam waxtaan ak xélam waxtaan bi moy mu fexé ba digantém ak wali sék lu ci ñaaw wala tay lu kuñ ci yedd wala tay bu ko gisé mom bu mu don ki seug surtout lolu ndax jamono yagul té ñun doomu adam ño gëna yagadi suma ko don sank sama tank sama xarit sama xeex ñu bok geejjaway ok wala ko wa mboy lolu non tamé est ce que jangate wo ko bëgg buzz pour gëna gaaw feñ motax wa public studio job fuñ toll rek di tekkale ak seen bop wali sek wa xam nga li wax sank rek li tax nit ñi xam la li tax ngay am xaliss li tax tay ngay tek ci ar dem ci fune no kenn du lako defal ya koy liggey bu de bëgg bëss la nit ñi dofuñu nit ñi kenn moom seen xel kenn moom seen bëtt bu de tamit dafa nekk deug nit ñi kenn moom leen mais dal fima ci mëna yam dal moy en tout cas sumay conseil man sidi lay conseil xalé la nekk sion te ma sha Allah da mëna way man sama xarit la xam na ko da mëna way mëna way mëna way fep wa ko na liggey dal wa tubarkallah mboy fim ne ni fuñ tolu dañuy deg ñu nan sidi diop da yek succès sidi diop du wuy appel sidi diop du wuy message mboy mba lol do dem ci kanam tuti mu dal wa lol mom sidi la concert vraiment lol mom yefum la mais man mom émission bi émission mboy ma jagala nekul bu sidi nekul bu wali sek émission mboy ma jagala ñew man bay falla talib serigne salif la man suma yeksi sa tamit suma dem bako yek na nek auto bu rafet wala mu nek keur gu rafet wala mu nek tay xam nga lumay terale doomu adamay ak ñi nek sama ginaaw ak sama ñu ma yobbu sama yaay makka ma yegge ko nonu mais pa dal ci kaw nit ñi ñu may woma bañu jël yalla bu mu doon lolu ni ñi ngi gis ni ke ni ñi ngi ci jamono covid te ku nek amone nga sey mbeubet pour une année wala pour à l'éternité tay ji ni covid bi ñew na yak lu bari lan moy projet yi nga xamanteni bi coronavirus bi yakal na lako waw suma déggé ponkali nan dañu def seen ay millions seen nangam xama tay man defaguma album mais ravin manque fa tous les mercredis man mariage buma zé soma fay 300 000 250 000 nga may fay man boy ma jaga wa kon légui zum tara bu melni boy ma jaga di liggéey am ñu top ci ginaaw man luma 30 personnes ñu nek sama ginaaw sama staff ci la bokk sama musicien man na 10 personnes wala 11 wala 12 sama staff ci la bokk té tamit sama sécurité ci lañ bokk kon man na 30 personnes chaque mercredi dama leen fay tous les samedi dama leen fay tous les dimanches walé ko nga jek ci xéer ni arrêté leen lolou dafa doy war té ma nga gis ñu bari tay di jambat gis nga ñun li ñuy def buñ ñuko xébal suñ baye mboy ma jaga xama tay ma ngi sama place fa suñ mboy ma jaga tay man yam ma ci way rek mais li ñuy def ni kuñ ko xébal ñun buñ ñu baye ñu liggéey faalé wuñ ñu tok ci bureau yi man mboy xeb na wër 500 000 xeb na 700 000 mais buñ ñu baye ñu liggéey duma taxawa ci bureau kenn duñ ñaan kenn duñ abbu kenn demuñ ci benn mairie parce que mairie nek fi geejjaway defuluñ kenn tous ñom am defuluñ kenn dara
duñu défal ben jeune talent dara duñu défal ligue kat dara buñu xeyé danal cantine danal place yaq par dem delo seen keur defuñu fi kenn dara maire yi nek yoy yep nak ñepp la wax ñepp wa kon ñi ngi gis ni que ni mboy way kat la waye batay entrepreneur la parce que mi ngi xey daj mbaram di wut astout sum fa am yaakar na ni lol c'est pas évident waye mboy ñu gis ni tamit corona bi ni yaangi wax légui don nga teug chaque mercredi chaque samedi chaque dimanche yaangi don dem fi nga xamanteni bi moy mariage diko way kon légui samedi ak dimanche teugato ko fimne ni mercredi tamit teugato soirée yi lol ban impact la am wa moy li ma rek dañuy guiné parce que man tay amna tay fumay tok fo xamanteni chaque journée mëna fam ben 750 wala ben 1000 francs mais est-ce que may teugal mbalax amna ko est-ce que tay ki jé guitare amna ko est-ce que clavis bi amna ko est-ce que ki tok batterie amna ko est-ce que sécurité don top mboy amna ko motax rewum nan ko xolat dox suñu président mu japp si ndax ndaw moy doxal rew ma sa premier single morceau liguey la way li war ci suñum rew ñu liguey jema takku don ben moy waref mo wor kon man liguey kat la liguey la gem ok tabarakallah kon ñi ngi gis ni que ni ay jamono ci ginnaw mbok musicien yi ku ci nek ci parti bi nga fété ñi nga doon jox li nga xamanteni mom nga wara sédélé sa wa localité moy lool non ndax jot nga sa wa lool dé mëna am ñom ñoko séddo sen biir ñun ko jox ñom ñoko lek sen biir man dé gisumako té ñun li liggé ci ravin gi artiste magi nek international sa liggéen ko ci parce artiste magi ben dat lan fay am ñeu zé ko dem man tous les mercredi mag ravin mariage initié ci mbéd yépp dañuy fay BSDA té ñun gisunu xaliss bo non joxuñ ñu tous joxuñ ñu ko kon dal buñ déggé ci kaw lool day melni comme affaire yi dal kumba am nday la kumba amul mbay moy ma jaag ah doyna waré mais liggéey rek mo wor nañu liggéey rek ndax ñun ay doomu geejju way la ragaluñ loolu nañu liggéey rek doon ay talibé fexé nak ba boy yi nga xamanté ñoy dagal ci kéñ ak suñu jigéen suñu jigéen yi xalé jigéen tagati ñu fonku leen japp leen gis na buñ fankay buñ jappé ñeneen waccu nañ ko nañ japp boy japp suñu jigéen japp tamit ñi ñu jox mariage xewi ñun ñoo ñu sagal dé mais du maire yi nga gis ak yi ni dafa luñu dara mboy sank ba légui ñi ngi légui ci yaangi wax maire yi mboy ban problème nga am ak maire yi na amu ben problème ak maire yi amu ben problème ak maire yi yaagul dara dama ñew dama yex ci auto rom marsa bes gisé ñu dajé cantine ma wacc ni len yéne ngi dajé cantine heure bi guddigi mais yeen suñu télé bi ni nek ci ara jakka ji rara bobu non ndox mi difa ta auto yi di kërëng yi mais fofu ul len luko défar da nga bëgg défar fofu mo amna fofu dañ ko wara défar han bo duggé suñu koñ bi ni fi yépp amul ay lampe fi bé station touré amul lampe da ngay dox ñu agressé la da ngay dox ñu nakuf li nga yor amul ay lampe mais kon ñun nekku luñu fi quoi sen bop lañ fi nekkal maire yi nek fi yépp la wax ni amna nak tay ño xamanteni ay nit ñu bax ñu nek gida mais dama ni la maire yi defaluñu tous man mboy ma jaaga mako wax wa ñi ngi gis lool nonu mboy ma jaaga wax muy nek ni insécurité bi bari na trop ci banlieue bi kon ñi nga xamni yeen lañu denk suñu gox na ngeen ci baye xel legi mboy ñu ñew ak yow ci li nga xamanteni bi mo fi xewon barki demb muy sitting bi nga xamni sa mbokk artiste yi ñing ko doon def est ce que mboy mi ngi fa woon non dewma am lu waral mboy ma jaaga demul ta ay nawlem organiser lolou wala lu tax duma dem moy gis nga artiste magi ni di wax ne ñew len lu graw lay bëgg expliquer nak artiste magi na ñew len gis nga bi corona bi ñëkke am kenn defu sa xaliss dara dalena jox xaliss ñu ne pat defu ñu dindi wun mais décembre ñew na ku nek joxe sa xaliss ci boîte wala ci ben hôtel pour bëgg jé lolu motax ñu yëngal ni légui na sama moromi ëppal wala ñi nga xamanteni amuñu xel ñom lay waxal nan tay ci lolu ponk li nga sepp ñuy naaw ni dem naan ay ñew len dañoo joxe seen xaliss seen dat motax ñuy ki ba corona amé ñu jox len dañ ne pat faalé wuñu kon man moy duma demal kenn damay tok xaar ma ngi sama restaurant bi di liggé di jam di daan sama doolé affaire bu ubbiaté ñu commencé waaw parce que man dama ñaan yalla mel comme ñom wala ma romb len inshallah waaw les spectateurs de Zamzam TV tay ñi ngi won fi ni ci banlieue bi dalalon sen dom sen xarit mu di mboy ma jaaga na lan ngay tagato waaw sante yalla bu baax sante sama
ñaari wajur té tamit di gëreum sama staff di gëreum gëdjaway nak di gëreum gëdjaway surtout gëdjaway di gëreum gëdjaway mariage damay taxaw mané man drapeau gëdjaway moma ñëw téko kon damay gëreum gëdjaway gëreum banlé yi bëpp nak parcel pikit yëmbël ciaré ba kër ma sar di gëreum sama yaay bu baax gëreum sama staff ñi may jappalé di gëreum sama manager Hassan nga xam tane mom kenn la ci man dima dolel sonu ci man trop waaw di contane ci yene ni wax ni lima waxone rek li rew mi soxla moy ndaw yi yewu djugli geey yewu ndjel djuk ci tel li dal mo yorum rew yel non ngeen def kon wa zamzam tv contane na ci yene di len ñaanal yalla yalla yokku len ngeen dem bu nek international ci barke cheikhul khadim dem bu nek tele bo xamanteni moy upp tele yi dole waaw di contane ci ñepp nak ah di len wax tamit sama anniversaire inshallah xamna du meuna nek le 26 dañ koy dindi mais inshallah bëgn nañ ko def le 16 inshallah le 16 janvier inshallah rabbi waaw muy nek nak 72h day am tanibir gu mak suñu paré am crevant ci suba ga bu ñu xeyé nak mu nek anniversaire bi inshallah tabarakallah Allah machallah ndaw anniversaire bu riche 72h le moy ma jaga wote le 16 janvier bala ñoo yegg ci bobu yalla na yalla teggenu li nga xamanteni bi mom mo fi ñew mu ñew wax ni ke ni mi ngi gëreem yaayam xamna ni duma jéxal te gëreemuma ki nga xamanteni bi modi Selen Diol Tony ma Tony xeyta cham mudi sama yaay bobu ji yaay adama cham ma ngi lay ziar bu baakha baakha bax yow mi nga xamni ya ma téré joy bay ba mu deddo ba légui yow la gis yaay sama nday yaay sama bay yaay yalla na sa jaamu yaag bay moy ma jaga mu tagato rek ñu daldi yewé ko ba benen yoon duma togn yaay sama nawle man duma togn sama nawle bilay togn baxul bilay duma togn sama nawle zamzam tv wax len xalé ya ngi ni ñoy bégal sénégal bin lay ala baado la ñu déllu tamit di gëreem ki nga xamanteni bi mom lañ fi dalalon tay mudi mboy ma jaaga doomu banlieue bi téela xey guddé wacc tabarakallah masallah ñu ngi koy gëreem di gëreem ñi nga xamanteni bi tamit modi wa zamzam tv ay ndaw yu am jom ñi nga xamanteni bi dañoo xol ba mu neex len ñu ne ñom dañuy doon ñi nga xamni ñom ñoy ñi fasiyene dimbali seen rew jaarale ko ci lan télévision mi nga xamanteni bi modi zamzam tv ñepp diko bëggé tabarakallah machallah comme niko mboy waxé yal na doon lo xamanteni bi moy doon yi daj depp ga te inshallah rabbi dina am ndax ñiko taxawal dañoo gëm seen bop waye tamit di gëreem comme nima ko waxé won rek sama xarit bu baax bi ñim ci ñima ga borom kaaya do naaru yaay jeena bobu mang koy geureum bu baakha bax duma noppi ci diko geureum